يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال. xasida yi ñi koy def bari nañ léegi lool waaye loolu tam mënta ñàkk ñi koy def faaw mu bari dafay gën a bari ndax booy seet tout tànk yi léegi ñi ngay gis xasida ñor leen bokkuloon ak bu njëkk ñu bari daanaka xasida yi mën na leen a ñor waaye doonuñ ko jox yitte bu dëgg comme ni nga gisee léegi kuréelu xasida yu bari wet goo dem rek bu dee kuréelu durus ya gone yaa ngi ca bari lool kuréelu mawlud ba gone yaa ngi ca bari lool suñ njàng mi nag naka noonu waaw waaye nag suñ njàng mi dafa xam nga moom daf cee gën a fes ndax day njàng moo xam ni dafay xaw a xumb bokkut ak njàngum kuréel xam nga njàngum kuréel moom mënu su cee def yenn yi donte sax am na rax léegi nam daan melutu ko lu ñu ci bari bokk waaye teewul itam rek xëy na ñi koy def te di ci dugal leneen am na ci ñoo xam ne ñàkk xam leen ci dugal am na ci ñoo xam ni nag ñoo ko tey am na ci ñoo xam ni xaalis bi weccet wi du ma sax wax xaalis weccet waaw ndax du ab xaalis waaye loolu yëpp jëru ko ndax sëñ Tuubaa liggéeyal ko dafa yomb te jafe surtout xasidaam yi xasida yi ab liggéeyam la bu mu fonk lool